bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi ndax vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am. waaw ñooñu duñu kilifa suñu kilifa dañu kenn du leen def kilifa kenn du leen def kilifa jàngal histoire Napoléon ba mu jeex nga ni moo man ci xare waaye bëccëg bu ne dina ci def caay-caay goo xam ni di nga laaj naka la ko kilifa yi defe jàngal histoire keneen ku mu man ci doon yal nay philosophe yal nay penseur yal nay leneen dañ la daan wax ni benn brochure bu ma jël muy tere alcool médecin bi ko bind xam naa ko ma nga bañ li mu wax ci brochure bi ku ko jàng dootul jëfandikoo alcool mukk ndax bon bon yi mu ci teg mais li ma ci jaaxal balaa mën a bind mbata màndee loolu tax bi ñu kilifa ñoom matuñu kilifa yonent yi ñoo mat kilifa ndax ki la wax li gën loolu te man nga ànd ak moom téeméeri junni at sañul def benn xeetu caay-caay ci sa kanam kooku mooy kilifa kooku mooy kilifa ndax إذا لم تشغل نفسك بالخير شغلتك بالشر amul werante bakkan daal moo nekk ci sa kanam boo ko notee ci yiw rek jeex na boo ko notul ci yiw nag mu not la ci musiba jeex na bii rek mbaa bii am fayda not ko ci yiw jeex na ñàkk fayda mu not la ci musiba jeex na jeex na te it yàlla organisé nii adduna dafa ñaari ko seq az-zaman wal makan loolu la ci yàlla def yàlla ku nanguwul sunnaam ci kaw suuf yaa tooñ waaw xaj na fi ak waxtu wi jot na xaj na fi ak waxtu wi jot na moo ànd ak adduna moo tax adduna ku organisé wul sa bopp gaañ sa bopp ndax waxtoo tax mën naa am ñu dem ci beneen adduna bu waxtu amul waaye fii waxtu am defal lal waxtu laaj te mooy nga organiser sa bopp boo bëggee brûler les étapes rek dégg bu ko jéem mukk maa ngi koy waxanteeg benn mbokk bari ci démb ci seen niveau entreprise gouvernement bi dafa wax ni nañu dimbale xale yi ñu liggéey mag ñi jël seen retraite entreprise yëpp d'accord ci ba di ci waxtaan ak kenn nag ma ni ko mbaa amu leen difficulté ak xale yi mu ni ma tuuti rek ayul ma ni ko ci wàllu compétence mu ni ma déedéet ñoom ñëpp am nañu compétence ma ni ko ci ban wàll mu ni ma organisation mu ni ma ci xale yi duñu nelaw heure guddi gi yëpp duñu ko dox bu fajaree ñu këriñu bala ñoo yeewu 9 heures jot bu ñu ñëwee ca entreprise ba dañoo xuloog nun ba jant waaw parce que yaram dafa am lu mu àttan ci nelawul guddi du neex bëccëg te du neex bëreet bëccëg amul werante ki nelawul guddi du neex bëreet bëccëg kenn mënu ca dara waaw waaw ci xuloo rek lay dëkk da ko ndax li ngeen tawat ci wàllu compétence la mu ni ma déedéet ci wàllu organisation parce que mag ña fa nekkoon dañu daan def ñoom 2 heures ko ci 10 heures ci guddi ko ci dem këram fekk ko mu tëdd bu 5 heures ñu yeewu jàpp dem ca jàkk ñi julli seen yaram nay ñu wëlli fa seen xol takk ñu jàdd seen mu ne ma ñu ngi tëdd 10 heures noppalu 5 heures ñu yeewu nee na jàpp seen yaram yëpp firéeku
ñu dem ca wasifa ca jàkk ji nee na seen xol takk nee na ñu wàññeeku jaar seen kër jël seen tibbu cere nee na bu ñu ñëwee ci entreprise bu lu liggéey bi bari bari balaa 11 heures ñu def ko waaw waaye bëgg tëdd 3 heures du matin bëgg yeewu 9 heures sangu fi takk fi sa cravate balaa sotti 10 heures di jot nga jóge fa mel ni prince mbaa mel ni Johnny Hallyday boo dikkee ku la ni sa bët bi suufa ngi ci nga ni ko tey ma reyanteeg yow entreprise ba dootul dox ci suuf la jëm bu dee pays sous-développé nag nga xam ni tout est foutu kooku kenn amatul looy def loolu xale yi ñoo war a xam ni am nañu compétence mais organisation des na ci seen wàll waaw moo tax Ahmad Shawqi wax na ko Ahmad Shawqi nee na wa ida almuallimu lam yakun adlan macha ruuxu aladalati fi shababi daila dëgg-dëgg nee na kiy jàngal xale yi bu deful ci boppam maandu nee na xale yi maandu ga ñuy am jële ko ci moom gu tuuti lay doon du leen mën a may ñu organiser seen bopp nekk la ñu war a nekk waaw moo tax Napoléon daan na wax ni bu mu jëkkee dem Égypte Misra di dox ci désert bi ba seen kuy julli kenn nit rek ak ni désert bi yaatoo rek mu jublu penku rek ni allahu akbar mu di ko xool bu mujj mu ni li ñëpp ñàkk ngi waaw li ñëpp ñàkk mi ngi ndax kii kenn rek la ci désert bi digganteem ak yàlla dara nekkul waaw digganteem ak yàlla dara nekku fi moo tax daan na di faral di wax ma ajmala diina Muhammad daan na ko faral di wax daan na wax ni diina yonent bi lu ko gën a rafet amul moom Napoléon Bonaparte daan na ko di wax moo tax ba li ñoo tuddee xam nga ñàkk volonté baaxul yàlla li mu gën a bëgg nit niru ko moom yàlla mooy nit ki am volonté waaw ndax yàlla fi mu tig léppam mooy volonté innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun waaw volonté lu am solo la maa ngi ko waxanteeg benn mbokk ci fan yii dafa liggéey di fayu solde bi tekkiwu ko dara waaye itam weer wu dee rek dana am ñu jóge ci àll bi ñëw gane si ko fexe ba jël solde bi ma ni ko wax ci ma ni ko ndax ñi ko jël si du ñu ay fuqara du ñu ay masakin ñoo la ëpp doole te ñu ngi ca seen wàll parce que ñëlee ngaa bay pomme de terre ñëlee ngaa bay tomate ñëlee ngaa bay pulóox am nañ ca dara waaye bay ko ba noppi bàyyi ko fa ñëw ba Ndakaaru yow amuloo lu dul juróom-ñaari junni ñu jël ko mënuloo ko mu ni ma mënuma ci dara ma ni ko kon nag doo jaamu yàlla parce que kooku ci la ñàkk volonté yem benn nit def ma ni demal ca Sëriñ Babacar ni ko na ma lebal xaalis ma ñëw ci moom ni ko diw nee na nga lebal ko xaalis mu ni ma demal ni ko mi ngi fi de mais mënuma ko leble parce que ku mënul leb dépense du leble xaalisu këram donc koo xam ne mënul
leb dépense du leb la xaalisu këram yaa xëy waaye yow nee nga rek parce que yaa ngi Ndakaaru ñoom ñu ngi ci àll ba te yow ci àll ba nga jóge la mu caa ragal ñu ne diw de dem na Ndakaaru yàqu dem parce que chantage ci Sénégal moom rek la ñu mën waaw buñ la chantage loo am jox leen ndax dañu ñaw làmmiñ waaw dañuy dem ne diw de yàqu na dem na Ndakaaru réere mbokkam yëpp réerewul kenn waaye li mu amee daf koy dundale njabootam yàqay fay ci courant ak ndoxam yow nga am sa pomme de terre kay jaay ko la ca des nga dundale sa njaboot ngi defaree nit moo tax volonté lu am solo la innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun et volonté mooy joxe kattan ku amul volonté doo am kattan waxuñu nag kattan yi ñoom nit si di jàngale ay volonté de puissance ak yu kenn xamul ñi leen ci jiitoo ngi fi am na ñu ci jiitu ñoom nit si yàgg na yàlla sax ñooñu la gën a yéem te mooy tababia yi ñoom ñi nga xam ni moo doon seen philosophie ahum xayr am xawma tubba waaw ñooñu jiitu ñoom nit ay dizaine de siècles waaye terewul gis nga ni leen yàlla yedde parce que kiy wut kattan te kattan ba mënula wax lu tax mu di ko wut jaru ko kattan ku koy wut dangay wax lu tax pour ñu ragal la jaru ko pour koo mën duma ko jaru ko pour koo mën nangu alalam jaru ko ndax bés dana ñëw keneen man la waaw bés dana ñëw keneen man la alam tara anna allaha ahlaka tubaan démb wa ahlaka luqmaan bna aadin wa aadiya wa ahlaka dhal qarnayni min baadi mulkihi wa ahlaka firawna taxa wa najashiya ayna aadun ayna firawn wa man malaka al arda wa walla wa azal ayna man saadu wa shaadu wa banaw أين من سادوا وشادوا وبنوا هلك الكل فلم تغني القلل waaw gratte-ciel yi ñuy wax ci New York amoon na bu yàgg ñu daan tabax ba defee ne raw nañu yàlla waaye wàccewu leen ca kaw la leen rey waaw ca kaw la leen rey te comme kenn mënu leen suul ca kaw dañu jël buum yoor leen ba tax damay wut doole loo koy doy fokk ñu xam loo koy doy fokk ñu xam moo tax nit su wax na ci bu bugg a dee mais waxul fu doole ji jëm foofu la lislaam dul d'accord ak moom fokk mu wax fi doole ji jëm ndax bu fekkee pour ixtiyaar rek la inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur soxlawu ko
bu fekkee takabbur rek la fa la bisa mathwal mutakabbirin alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin kon nag yàlla may na la yow jullit bi nga wut doole ba mu bare ba mu bare ba mu bare lu tax nga jëfandikoo ko fi sabilillahi wal mustadafina min arrijali wan nisaai wal wildan yàlla d'accord na ci nga wut doole volonté de puissance topp ko ba kenn du xam sa énergie morale bu physique fu mu yem mais à une condition nga jëfandikoo ko ci yoonam ni nga koy jëfandikoo ci yoonam mooy ci mu joxul doole nga làq ko ci sa biir laaf waaw ki mu joxul doole nga làq ko ci sa biir laaf moo xam ko góor ka la wala xale bu ndaw ba la wala jigéen ji mu amul ku mu wéeru ci kenn la waaw nga làq leen ci sa biir laaf amaa jëmm wut ko nag pour wan ni maa leen ëpp doole bés bu ne nga tibbaat ci ñoom di gën a am ñoom ñuy gën a ñàkk yàlla waxul boobu moo tax yonent bi daan wooy yàlla di ko wax ilaha al aqwiyaai wa duafa waxin bi rek téere la ilaha al aqwiyaai wa duafa yow mi boroomu ñi am kattan ak ñi néew doole waaye ñi bokk boroom mënuñoo ànd ñi bokk boroom mënuñoo ànd ilahul aqwiyaai wa duafa kenn ki la mënuñoo ànd waaye fokk ñi ber seen bopp parce que ñoo am doole ñële ber seen bopp parce que ñoo néew doole au lieu kon ñi am doole seen doole di dem ci ñi néew doole déedéet léegi kay ñi néew doole lañu desee kës néew mooy ñëwaat ci ñi am doole ba noppi moo tax l'islam bañul nga wut doole waaye doole ji nga delloo ko borom doole ji wa jahidu fi llahi xaqa jihaadi huwa ijtabaakum wa ma jaala alaykum fi ddiini min xaraj wa ma jaala alaykum fi ddiini min xaraj yàlla nee na nag jullit yi lay wax jullit laa toog ne d'accorduma ci man ku ma tuddoo nag wone ko te ni ngeen koy wone mooy def lu kenn mënul wa jahidu fi llahi xaqa jihaadi laa wax wajtabaakum ndax moo féete woog yéen te yàlla nee na nag péete ndama nga ca gàcce waaw yàlla ko wax ci alquran huwa ijtabaakum wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj lay amatul yàlla nee na ku leen ni diine këllu mbonaat laa ko def nga jël ko dëppoo ko rek réer ca biir waxul dëgg waaw këllu mbonaat rek yenu ko kenn xamul foo jëm ak moom doo dox lu sotti doo def lu sotti ndax ni diine ji la yàlla ne du sama bos waaw coono bi yàlla bi yàlla tollool mu war la ko jaral sonnal coono bu tollu noonu ndax kat daf la tànn wala tànnal boppam def la jullit te it diine defu ko mu di këllu monaat ku nekk rek dugg ci sa këll dootoo man dara waxul boobu loolu tax Sayid Cheikh
moo tax ci wàllu tariqa dégg ngeen li mu ci wax ak tarbiyatu bil himmati wal xal. ak tarbiyatu bil himmati wal xal Cheikh moo nanguwul ni jamono gaawee ak ni exigence yi bare ak ni réalité yi toll ngay xaar ñu yar la ba ngay sottal su ko génn nag Cheikh d'accord li mu d'accord mooy bu heure bi jotee bàyyi fi atelier bi demal fukki minutes yi ak juróom ak fanweeri minutes yi sa formation religieuse laaj nga dem jël ko dellu si ci sa atelier yow itam jógal ci boutique bi dem léegi 15 minutes ya nga caa am dellu si yow it jógeel ci bureau bi kële na jóge ca tool ba bu ngeen nekk kenn ku ne dellu ca la mu war a dellu waaw. ama jëmm nag li xewoon dafa xewoon parce que booba dara xewul jamono bi soppi kookul dara soppikuwul mën nga toog fi bañ a def dara te du tee nga tëdd ama jëmm nag toog fi ni yàlla nga fi toogal te doo def dara dafa xewoon na waaye xewi na waaw. xewoon na dëgg la nag dëgg la nit njëlbeenam ci wàllu diine fokk am fu mu jaar waaye waxuñu nag seen njëlbeen màggat fekk la ca kon lay defal yàlla ki la romb ci daara ji nga am fa fukki at mu ñëw fekk nga am fa juróom benn fukki at loo def dara yow itam jógal ci daara ji wuti beneen daara waaw muy yokk rek di yokk tabarkal la boo amee fukki at ak juróom-ñett rek yëf ya mokk na demal wuti yeneeni daara defal leneen lu ni lëng ñëpp gis ko waaye toog fa di xaar ba amaat fa téeméeri at sottiwul waaw. ata Cheikh Alhaj Malik daan na ko di junj ca baytu aji wax ja xalilay quttaau lfayafi ila al ula kathirun wa inna alwasilina qalilun daan na ko di wax Sëriñ Aline Gueye nee na nu daamaana bu dóoru nayiraatun nee na lëf la nee na wala anisun siwa chatwi lxamaami ala alxusuni nee na lëf la waaw ñaar la nee na lëf la ndax it Cheikh El Hadj Malick ci borom yitte yi la bokk yàlla ko jox yitte kenn xamul fu yitte di jóge kenn xamu ko bés rek la xëy bàyyi famille am daw di xale bu tuuti daw dem lépp moo ko defal boppam lépp ñu ngi ko lu tax nga bàyyi sa kër famille mu ni dañ ma bëgg ba mu ëpp te ku ñu bëgg ba mu ëpp doo def lu sotti waaw nit ñi génn rek dem di seen doom dellu si di seen sang nangu nag moo tax Sëriñ Aliou daan wax ni nu daamaana bu dóoru nay yiraatu nee na lëf la nee na wala anisun siwa chatwi lxamami ala alxusuni nee na lëf la waaw ndax waxtaane na ko ak Sëriñ Tuuba ca at mu ñu njëkk a daje Sëriñ Aliou Guèye ma ko nettali yal na yàlla fay ko ndax ñoom amewuñu yeewu cuuma yeewu ku yàlla yee ca njëlbeenam la ñu amee ndax li ñu jëkk xalaat ci réew mi maa ngi koy dégg ci fan yi passé professeur Ibrahima Baba Kaké di ko wax ci rajo bi di wax bi tubaab yi ñëw ci réew mi bu dajewul woon ak yàlla séddaleen lislaam ne yu bare dana yàqu
yu bare dana yàqu parce que kii làmbatu ki muy yar kooku it day làmbatu rek te tubaab dafa làmbatu xamuloon kii làmbatu ki mu yar it dafay làmbatu rek waaye ki xam te wóolu nag ku mu yar di nga xam wóolu waaw moo tax mag ñi kenn mënu leen fay ndax ñoom seen xalaat moo doon ceddo dafa bare doole ceddo lu mu bëgg rek mën na ko def jikko jaatax waaw ndax yonent bi dañ ko ni ku gën ci lislaam mu ni ko gënoon ba lislaam ñëwagul waaw maanaam ceddo bu tuubee rek mat jullit waaw ceddo bu tuubee rek mat jullit waaw daa démb tax loolu la Maodo waxtaane woon ak Serigne Touba mu ni ko ceddo yëpp lislaam a leen di yilifi mu ni ko ceddo yëpp njabootu lislaam lañu ndax it mënul ñàkk ndax dinañu dem ba seen xol tumuranke ci kaw nekk simple fonctionnaire daañu demi ba seen xol tumuranke ci bu boobaa ci gannaaw yonent bi rek lañu jëm mu ni ko ba tax na nan leen waajal waaw mu ni ko nan leen waajal ndax itam bokk na ci mbiru diine ña lay fekk si bu ñu la ëppee doole rek génne la ca la nga ne delloo la démb waaw mu ni ko buñ ñëwee nag fekk nga di leen xaar ëpp leen doole daa leen mën a rocc ci nànk jële leen démb indi leen ci yàlla te duñu ko yëpp waaw waaw mu ni ko tëyit loolu ñaari leer rekk ko man leeru kurus ak bu téere mu ni ko leeru kurus nag leer gu jigéen la du jubal kenn du jubal kenn man nga ŋàbb kurus gi fii ren ba déwén di sikkar benn bés nga ubbi benn page rek mu wax la lu la defar àdduna ak àllaxira waaw waaye du tee nag ci awdaa tawfiqiya yi la bokk waaw uzkurullaha kathiran waaw tudd yàlla wàññiwul jullit dara na fekk rek nga am kilifa te xam li ngay def lan la waaw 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 benn werante nekk ci côté boobu ñu bari dinañ ñu ci jam man gis naa ñu nu ciy jam ni warul nekk dafa ëpp parce naa ci waxtaan ak président Lamine Gueye mu ni ma maa ngi bind sama Mansour Mbaye mii laa ca àndal waaw mu ni ma maa ngi bind sama souvenir politique yi waaye ñaar daf ma ci jaax ma ni ko mu ni ma sa kaawu maam Cheikh Anta Mbacké yeewu gi mu am ba tubaab yi di ko wut mu fexe ba dawale waa këram taalibeem yi ñu dem ca anglais ya ci sëriñ kese mu ni ma am na fu mu ko donne parce que loolu sëriñ kese mënu ko wax na dëgg ba mu yëgee ni tubaab yaa ngi ko wut te doomu jàmbur yi koy yaakaar ñu ngi koy yaakaar fexe na ba làqi leen ca anglais ya te booba français yi anglais yi rek la ñu ragal waaw mu ni ma jëfandiko bu yéemale ci wàllu sëriñ mais sëriñ dafa am sangaam waaw léeg li sang di def nag sëriñ kese du ko mën waaw léeg li sang di def sëriñ kese du ko mën moo tax ceddo yee mënoon sëriñ kese yi waaw sang yi rek la ceddo yu mënul woon waaw waaye sëriñ kese fu ko ceddo masaan fekk sakkal ko pexe dara la ci mënul waaw ndax ba ne ñu am na dammel boo xam ni at mu jot ba yónnee ci kër sëriñ si xar mu ñu baax la mu jël fas bu mu baax la mu jël malaanu tënn bu ñu baax la mu jël sëriñ si gisee nag ñaa nan ci sakk pexe ñu daal di waxtaan yee ñu baax la yëpp ñu nëbbi ko
wuti fuñ ko nëbb foo xam ne demel bu doon wër àdduna juróom-ñaar du ko xam mu ne ñu mu yónni ñëpp ñëw ni ko sëriñ si daa ren amuñu dara mu ne am nañu dañ ko nëbb ñu ni ko indi fu ne wër leen fu mu ne dañ ko nëbb maa leen ko wax waaye dana feeñ te ñu xam ne maa leen mën fexe leen ba tàgge ma waaw mu ni fexe leen ba tàgge ma bu ñu ñëwee nag tëral leen ma ci wanag wi te ngeen jooy lu rekk génn dem bàyyi leen fi ñoom rek ñu def noonu ñu dem tàggi sëriñ si ñëw nag tabarkalla buur a ngi tëdd rek ni pat ñu ngi ko sàngee malaanu cool yi jékki-jékki ni ko